doomu jag saw bi man xale laa ba dawee foo man buure laa ba dawee foo man xale laa ma foo ci bit bi lu fa ñëwal nañ foo wali lu mu doon foo man xale laa ma foo ci salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna Loufa international la from Sénégal doomu jag saw. kan mooy Loufa. Loufa mooy koo xamante ne wala soo waaji man xaw ma sax man ba tey xaw ma kan mooy Loufa Loufa mooy nit koo xamante ne dara feesul bëtam. Loufa mooy nit koo xamante ne dara feesul bëtam dara bëgg jugoo man dara safuma man carrément man sama bopp moo ma ñor góobuma mindaafun. Loufa mooy nit koo xamante ne daa am lu mu gis nekk ci yoon war ko jëli indi ko jaamu gën kookoy Loufa. après nag la gars yi di xam lu bëri instant bi mënaguñ xam instant bi coow li bëri na torop nañ dal xam ne ma xale bu ndaw laa tolloo guma sax fu may amee bay ñaax dama teel a bëri fit rek xam ne dara joomuma billaay. non Sénégal lépp loo gis talent la quoi lépp loo gis talent la Sénégal mën nga jënd lu ne mën nga jënd ay vues YouTube mën nga def sa sound dem TikTok jënd ay tiktokeur ñu tiktogal la ko sa sound cartonné lépp mën na am mais talent kenn mënu ko jënd loolu dafa nekk talent ci man te dama ko mën loolu tax ma koy def boole ñaar yëpp te yàqalu ma dara. noonu la depuis quand nga décidé di def comédie. comédie même pas 1 an. même pas 1 an parce que boo déggee sama sound foo bi maa naan sama carrière solo démarré gul. pour man defaguma dara sax pour man defaguma dara. lan nga koy dundee actuellement ak Diamaguène mu mel ñëpp xam nañu Diamaguène dëkk la boo xam ne bu populaire. oui. est-ce que gars yi nangu nañ la quoi. non Diamaguène for life Diamaguène nice quoi Diamaguène boo gëmee sa bopp gëm li ngay def rek nice gars yi dañuy nangu parce que ay borom baax ñoo fa dëkk quoi mooy loolu noonu si kaw nag nga gëm sa bopp gëm li ngay def quoi affaire bi loolu kase la. mais à part ça lu des nice. comédie Adams comédien sama benn gain naan Adams comédien moo ñëw ba sama gàlle man boobu ay affaire vidéo ay affaire comédie man nekkul sax sama xel parce que man liggéey laa gëm xam nga après si la ñëw ne ma dama bëgg def ay vidéo mais vidéo mënoo ko def yow kese te amoo ñu la jàppale quoi man ko loolu amul problème après si laa nekk si ginnaawam di def ay vidéo ba affaire bi man dama dem ba man dama ko gën a bëgg quoi. dama dem ba dama ko gën a bëgg xar si sama tàng tubéy ba instant yi mooy loolu noonu yaa ma gën a xam daal moom maa ngi koy ñaanal jàmm sama gain la ak ñoom ay Ahmed Kanté gars yi noonu yëpp maa leen ñaanal jàmm ay Tafa ñoom samay nit lañ parce que alxuraani karim. dañoo gis ne say vidéo yu bari dafa am ay nombre de vues ci YouTube bi nan nga def ba réussir loolu noonu parce que dañuy gis say vidéo des fois day am ay 500 000 vues loolu nan nga def ba réussir. loolu sant yàlla ndax bañ dama daan man xaw ma woon sax fu ñuy xoolee vie parce que dañ daan gee vidéo Adams mooy dem dugal YouTube man xaw ma sax fu ñuy xoolee ay affaire vie ay affaire buzz man xaw ma ko woon sax mooy loolu noonu parce que affaire yi man loolu dugalu ma si quoi ay affaire vie affaire buzz yooyu loolu dugalu ma si woon mais loolu sant yàlla rek parce que dañ doon def xëy dañuy gis vidéo di percé lu ñu dugal gars yi dañuy seetaat nice mais alors que loolu yàlla la quoi mooy loolu noonu. mais dañu doon gis temps yii pass nga doon clash Samba Peuzzi. oui parce que Samba ngeen mooy loolu noonu Samba mooy loolu. sama problème Samba yow boo demoon dekk micro Samba Peuzzi ne ko Loufa loo jotee moom classe la da nga koy rey mais du ko wax man tey jii man su ma la waxoon la moo tax ma classe Samba Peuzzi da ngay taf sa nopp alors que affaire boobu du wax ay fii après mooy loolu noonu yaa ma gën a xam. non loolu àdduna du neex ba ma waxoo si télé. wala si benn interview wala si benn site internet. non loolu ay mbir la rek loolu mooy loolu noonu yaa ma gën a xam. non du question wax
question ay waxantu nii de man lépp lu mu wax lu ne am naa fu ma ko teg lépp lu mu wax lu ne am naa fu ma ko teg te après la gars yi di sib Samba bàyyi ma ko sax xel Samba si man lay roy parce que saawonam bii mu mujjee génn rek daa copier coller. waaw balaa ñoo ñëw foofu noonu quoi. oui. xam nga problème bu amee rek da nga war a leeral sa ni nga dee xam. oui. ñu ngi sax passé interview bi ay waxu Samba Peuzzi classe Samba Peuzzi ba am na sax benn son bu tudd foo. waaw foo waaw. son boobu noonu ku ko déglulee xam ne yow yaa ngi classe Samba Peuzzi 100%. oui boobu dawuma si dara dawuma si dara. loolu noonu tey nga wax ci son bi pourquoi doo ko dëggal léegi gars yi xam ne ñu lay si sa fans yi nga xam ne tey à chaque fois ñu wax Samba yaa Samba dina am problème. oui pourquoi doo leen ko leeral ñun ñëpp ñu xam ne xew. mais am na yenn problème yoo xamante ne yoonu public bi nekku si li ma sekko noonu pour lu ma waroon def pour public bi jot si def naa ko après la res man ak moom la oui noonu la demee. waaw léegi polémique bi nga xamante ni moom moo xew jamono bii. oui parce que fans yëpp ñeneen ñi yaa Samba seen son bi. waaw. son bi mu ngi génne léegi. waaw ak yow lu faa foo bi. waaw dafa xaw a méngoo. waaw méngoo Samba dafa copier coller ndax refrain boobu noonu samay baar la déjà boo dégloo sound bi ba si biir mi ngi naan moom dafa dégg daaj loolu maa ko njëkk a wax lu yàq yoo boobu boo dégloo sound foo bi entrée bi loolu maa ko si wax loolu noonu yëpp da ko copier modifier ko defaraat ko ba mu baax teg ko si soundam ñun dofuñu. waaw léegi est-ce que mën nga wax sax ban copain moo tax Samba déglu son bi. man sama ban copain non du sama man ay nit du ma tudd tur de man ay nit dañ doon envoyé Samba man nekkoon na man son bi maa ko envoyé Samba ay nit dañ doon jël sound bi di ko envoyé Samba di ko vie nii gars yi di ko capturé waat di ko envoyé dama ko envoyé waat man ma xam ne carrément sa waay déglu na ko ay nit dañuy toog ak Samba nii di déglu sound bi si kanamam Samba déglu na sound wala déglu sound loolu amul importance loolu déglu na ko far force. mais léegi yow gëm nga ne Samba Peuzzi moo ngi sàcc quoi moo ngi tiré si yow ay bagages. Samba Peuzzi damay suivre Samba Peuzzi dafa maa fan. parce que alxuraani karim Samba Peuzzi dafa maa fan Samba Peuzzi si man lay xool ndax nit ki boo ko fanwul doo dem di jël ay moom ko alors que ne kooku bàyyi na ma xel quoi. léegi lan nga wax Samba Peuzzi. Samba Peuzzi rab bu doon yàmbaa moom gerin la si xam nga gerin. xool doon nante dañ koy seppi rek sànni gerin la si Samba moom. yow lan nga ci. non man maay fara man maay bu baax bi gars yi mën nañuy jëfandikoo. foo àdduna yàllaa ko moom lu fi jar xaritoog iblis man dama di xale teg fi sama tànk grand yi di ma siis lu ma génnee mu neex ñëpp di ko uti nu tos ak jaraam lu fa grand yi ku ma si topp sa gat gi dagg kolo rappeur yaay seen golo sama carrière solo démarré gul sax bënn sa pono yow munoo bawoo sama benn coup sax da lay kawoo Samba fankuloo jàmm gën nga moo ko danga koy mbubboo yaa munul bawoo yaa yàgg yaawa boy man ñëpp a ngi xaar samay son comme Rako James dama dégg daaj bënn si boy ma tonton ndax sama flow ngeen di buuju yéen bi musul diis coole day bëri mooy gën a ndës tekki rek mu ngi fi guerrier ndoxu ndaalu gaale laa def berrier sa carrière si force million de vues mënu fesal sa nekk cey lii dóoru loxo si poos jàppee ma jamel de buuf may jàpp xaalis ey bi andi wanaa ni pullu mi bëgg nañ ño def lii yow jiital naa ki Samba ngi sàmbi yaa ko bant rabbe waxati leen si ni may rabbe jaru di laaj tey soo mel ni maa ko fi wàcce ma yàgg rabbe loolu ñu wax waaye maa tey xaj yi fi nekk mbow te duñu maate xoola hey booy suis beni li yàlla la koo laaj te fii mun la booy bi bandi la maa ngi ñaan man maa ngi job am naa liggéeyu neen fekki di wax man may job am naa liggéeyu neen ku mënul baaw lu yàqu yawa yaa mënul baaw yaa yàq yawa man taluma xuloo ba ma nangoo sa gel la coow li jeex yow la du firi bay bàcc man dama dégg nday daaj yow comme buusu ndox bu fees sum lay bik ngay fàcc fii ndoo bari yaa fi ne moom soo def nday tat foo ba daanu sa komeer li foog nday ku si mer sa gel di ma maccal da lay neex may tàngal te du ma sa jeex mi sa jeg nga teg ma jaay la peg cob sa mer boo dee fekk doo ñu frek rimi set ngeen di bég Samba sa dee ate ayaay mu ni waa lii lu mu doon c'est normal mu dugg ci rab bi di pëndal ma xadar la àndal looloo waral may tàngal mel ni ku jóge si xal ñu ma doon fexeel ñoom ñëpp laa suul te yoruma big ak beel yàlla moo ma taal nañ ma ko waxal ñu foogoon ne damay seddal boobu tuuti di muur ay ponkal bu ma neexul nag yàlla ko dogal boo ko bëggee dindi sa bopp nga sonal li tax su ma duggee sa koñ di ko pëndal kaay ma wax la lu ko waral yaay ma ñaanal na ma doom doxal wërsëgu
xew lii la yàlla dogal foo man xale laa ma foo ci bit bi lu fa ñëwal nañ fo waa lii lu mu doon foo man xale laa ma foo ci bit bi lu fa ñëwal nañ fo waa lii lu mu doon yow temps moo ne ma tegu si temps tey game bi di ko dawal ku mënul baawoo lu yaa ko yeewa bi andi wanaa ni pulo mi bëgg nañ ma def ngi yow jiital naa ki samba ngi sambe yaa ko band rabbe waxati leen si nu may rabbe jarul di laajte soo yi mel ni maa ko fi wàcce ma yàgg rabbe loolu ñu wax waaye maa tey xaj yi fi nekk mbow mbow te duñu màtte xoola hey booy suis béni li yàlla la koo laajte fii mun la booy bi bandi la maa ngi ñaan man maa ngi job am naa liggéeyu leen fekki di wax man may job am naa liggéeyu leen ku mënul baaw lu yàqu yawa yaa mënul baaw yaa yàq yawa ku mënul baaw lu yàqu yawa yaa mënul baaw yaa yàq yawa waaw Sampeusi mooy loolu noonu Sampeusi gëmul jaamu gën Sampeusi gëmul jaamu gën daa war a dimbali booy nekk jaamu gën gi na bàyyi jaamu gën gi muy mbubboo na bàyyi jaamu gën gi muy mbubboo fu mu tam naan jaamu gën fa lan ngay wax Sampeusi dernier mot. Sampeusi face à face téléphone appelé nii prochain lan ngay wax Sampeusi. mu gëm boppam bu mu jàpp ne booy jaamu gën yi dañ koo bàyyi xel man bàyyi moo ko sa xel barki alxuraani karim mooy jaamu gën yi bàyyi ko xel. waaye ñu ko xel classe bi day wër di kalaame ne ko moom paree guma de gelam damay maccal ba tey ni caramel Sampeusi man su ma koy rey du ma ko suul armel boo ko yóbbu. loolu après la léegi da ngay may gars yi benn affaire bu ndaw rek. waaw gars yi dañ xaar maa ngi waaj a génnee benn sound boo xamante ne dew ma fee la tudd mosal ñu si. non loolu est-ce que duñ ko denc waaw mosalal gars yi benn rek. ba masal gars yi waaw maanaam nga nii dama dugg si rocc seen ngëm sa rappeur a daw peloton ngeen di ma tam mel ni may dëmm talatuma tegantey dënn sama yoon dafa leer ma gëm sama bopp teg si xam fi ma jëm xale bu ndaw mag si xel gën fi tuuti si jëmm lu baax léegi yow lan ngay préparé mixer album wala lan wala ba léegi da ngay def comédie en même temps defaale say. non comédie man dama ko bàyyi parce que moom laa njëkk a débuté koy ay musique dama ko bàyyi te maa ngi waaj benn projet bu tudd waxay indi wax maa ngi koy waaj maa ngi siy liggéey bu baax a baax ak sama yenn gaay yi lan mooy sa gis-gis si diggante rab bu wow bi ak rab bu xam nga bu xaw a kii bi quoi. bu xaw a nooy bi waaw bu nooy. non man dama jàpp ne rab la rek ndax man li may def man wax dëgg yàlla ma koy sentir di ko def alors que ne kuy def rab bu wow yow la concerné nga def rab bu wow. ni dof nee na rab bu wow mën nañ def bu nooy mais terewul bu rab bu wow bu mu dee quoi. waaw mën na bañ a dee parce que ñi koy def bu dee ñi koy def buñ ko bàyyiwul rek du dee nit ki looy def boo ko bàyyiwul rek du dee alors que ne ñi ko doon def ñoo ko bàyyi moo tax mu dee parce que fayut ah. gaa ne ñi def rab bu nooy bi ay fake lañu quoi. ñoom moo ko wax. public bi parce que rab bu nooy bi mooy fay. mooy fay moo lay jox li nga bëgg. parce que melomaan yi ñoom ñoo bëgg nga leen di rabal rab bu dëgër bi alors que ne yow li nga bëgg après pour nga mën a defar sa carrière bu baax rab bu wow bi mënu la ko jox bu nooy bi moo la ko mën a jox nga defar sa avenir. ok mot de la fin. maa ngi bëggee waa Diamaguène di wax booy jeune talent yi nekk Diamaguène nañ gëm seen bopp bu leen dara jaral di dunguru wala ñuy dem si kii wala kaa nañ gëm seen bopp liggéey booy yi nekk Diamaguène di rap yépp laay waxal nañ gëm seen bopp affaire bi gëm-gëm la boo gëmee sa bopp rek yàlla da lay dimbali amul ay samba pesé amul dunguru kii amul dunguru kee ngeen di gëm seen bopp ngeen liggéey tey jii classe bi boo ma ko defee man am na ay nit yoo xam ne dañuy ànd ak man nanguñu woon classe bi mais ba mu génnee dañ xam ne booy bi caaxaan day liggéey mais nit ki looy def lu ne il faut nga am gëm-gëm bi
mu bëgg boo yëpp gëm seen bopp di nuyu waa mafia jubu taari bi Randam gars yi dañuy sonn si man Ahmed Kanté ak ay yaayam ay Fama Gueye di nuyu ay Adams Talla Papa Sall Bàcci Ndiaye Abdou Xar gars yooyu noonu ay Aliba di nuyu ba su ma la nuyuwul lekk damaa fàtte sa tur maa ngi nuyu gars yi yëpp maa Jóob ak Ahmed Mané di nuyu sama gars yi waa jeg saaw feene di nuyu ñoom ñëpp di nuyu ay ñoom Modou Pata Maamul Jibigé Munar bàyyi ma foofu noonu tamit mindaafun su ma tudd sa tur rek dama juum di nuyu sama papa xaw ma fayam day sonn si man sama papa sama yaay dama bëgg sama yaay day sonn si man di ko wax sama yaay na ma ñaanal rek sama yaay na ma ñaanal après dina leer Samba mu ngi si yoonam mi ngi dem man maay sama yoon na may dem yaakaaruma kenn sama bopp laa gëm maa ngi nuyu àdduna nag nuyu Sénégal ku ma tudd sa tur rek dama juum fa live